waaw la fa série de Diofior Obali plus de 100 kilos Dakar waaw Jambar day daa mel matukaay nga jël yu mat sëkk de waaw Sidi Bargny ñu leen di wax ni leen tàbbi ngeen ci dëkku teranga ñu leen di wax ni leen tàbbi ngeen ci dëkku yiw waaye ñu leen di wax ni leen tàbbi ngeen ci dëkk boo xam ni tubarkalla lu fi waaye mësa tàbbi ci